توصل أقلامي إلى الله عابدا بلا قلوة والله أبقى كما أخنا توصل أقلامي إلى الله عابدا بلا قلوة والله أبكى كما أخنا هديات رب القادة الأجر والرداء إلينا كما قد طيب الحمر والمخنا jërë ngeen jëf bu ngeen déggee kàddu yu sell yooyu muy xasiide Sëriñ Tuubaa yi ngeen xam ne am na lu xew muy bés bu mag bu ñuy waajal bés bu fàttaliku mag ñu baax ñi santal ku tedd gi su defee xam naa. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwoon kenn di ñaan suñ kàddu fekk leen ci jàmm. waaye nag di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Al Bachir te di ko ñaanal suñ borom may ko ak wér ak fan wu gudd ba lim yéene liggéey ci liggéeyu borom Tuubaa bi suñ borom defal ko ci lu kawe njortam barkeb alxuraan barkeb xasida yi barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall barkeb ku yàlla gërëm di sant yàlla bu baax di sant tamit Serigne Mbacke Diouf mi nga xamante ni moom moo ñu dajale fii te bis bi nag dara waralu ko rek lu dul bis la boo xamante ni daji sant Serigne Touba ak di ji fàttaliku sunu maam Serigne Mamour Diouf Diatty di ci woo mbokk yëpp nag bàyyiwun kenn góor ak jigéen mag ak ndaw ñoo ngi ci woo askanu Njuufeen gépp di dem ba ca sawu jant di jël woote boobu di ko teg ci loxol Serigne Modou Mati moom mi nga xamante mooy xalifa Serigne Mamour Diouf ak Serigne Moustapha Diouf moom it ca Tofi ak Serigne Moustapha ci Touba nga xam ne ñooñu bu leen tuddee rek daanaka askanu Njuufeen gépp rek dañuy daal dugg ci biir ginnaaw bu loolu jàlleet ñoo ngi ci fii ci Touba Ndindi na ngeen xam ni képp koo xamante ne daal jot nga ci woote bi da nga xam ne amoon na yéene kenn ku ci nekk mu woo la téléphone wala mu waaxu ñëw ba fa nga nekk waaye nag xëy na xat-xati jamono rek ñu ngi ci woo ñëpp daal bàyyiwoon kenn góor ak jigéen mag ak ndaw di bis boo xamante ne daal dañ ci sant Serigne Touba sant Serigne Touba nag bu ñu ko waxee képp kuy taalibu Serigne Touba rek yaa ngi ci biir kon ñoo ngi ñaan suñ borom yóbbu ñu ci ak jàmm bis bi nag mi ngi tolloog janvier le 9 janvier bi di ñëw 2025 mooy bis bi kon ñu ngi ci woo ñëpp bis la boo xamante ne nag dañ koy buñ xëyee daal lañ koy tàmbali ba guddi gi sori lool daanaka kon ñu ngi ci woo ñëpp daal bàyyi woon kenn góor ak jigéen mag ak ndaw jërëjëf. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim laa xawla wala quwwata illaa billaahi aliyyil aziim mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ku ne ci turam ak santam di leen ziare sëñ bu tedd bi ak kilifa yu tedd yi ci jataay bi comme ni ko sëñ bi waxee rek di waajal bis bu mag muy sant sëñ Touba bi sëñ Mbacke Diouf di def fii si Ñetti Guy chaque année bis bi daa des si nag war a nekk le 9 janvier bii di ñëw moo tax tey jii ñu daje fii di def appel di woo nit ñëpp jullit yëpp waa réew mi ñëpp rawatina nag mbokki gox bi ñu dëkk muy Ndindi Afe Ñetti Guy ñoo ngi ci woo ñëpp sëñ bi nee na mi ngi ci tàllal loxo ñëpp bëgg ñëpp ñëw jàpp ci bis bi bis bi nag nii lay tëddee bu soobee yàlla bu ñu xëyee dañuy jàng alxuraan ak xasida ba 2 heures buñ jullee ba pare daal di indi berne yi
bernde ndax dañuy wax ku wax cant wax bernde dañoo wax buñ bernde ba takkusaan continuer programme bi cérémonie bi boobaa lay commencé buñ jullee takkusaan pare dañu commencé cérémonie bi ba julli timis bu cérémonie pare nag guddi gi dañuy continuer xaside yi ak jàngkat yi bu soobee yàlla dañuy fanaane jàng xasida ba bës jot ba 5 heures du matin sëñ Cheikhouna Mbaj sëñ Modou Top ñoo koy jiite ak jàngkat yu bari daal di woo ñëpp nag comme ni ko sëñ bi waxee bu wootee ci koñam bii lay commencé jàngkat yi sëñ Mbacke Ndiaye moo ko jiite bu wootee nag ci goxam bii lay commencé ndax wolof dañuy mbay sawewu tànk gox bii nag nee na bàyyiwul kenn góor ak jigéen mag ak ndaw na ñëpp ñëw jàppale ko ci bis bii muy bisu sant sëñ Touba. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñun dindit sëñ Fallou yoonu Kéré Mbay ne ñu ngi siy woot jigéen ñëpp ñu ngi siy woo ñëpp nag bàyyiwuñ kenn ndax bi wooyuwuñ waa koñ bi rek naan fiyee togg feetu togg dañoo bëgg nag ñëpp ñëw jàpp si liggéey bi ñu ngi siy jiital nag maire Badiane mii di président daayira bi ñu ngi ko siy jiital ak Mbacke Diop mi vice président bi waa daayira bi nag bëgg naa bu bis boobaat képp ku am déguisement na nga ko sol ku ko amut it nga ñëw waxuñu nag waa daayira bi kese nag waxuñu waa koñ bi kese ku mën a ñëw jàpp si liggéey bi te yàlla tax boo xëyee nga ñëw jàpp si liggéey maa ngi si woo Mbacke Diop di si woo Awa Mbaj di si woo Ndioba Ndiaye di si woo Adama Lay ñoom ñëpp maa ngi leen woo ak Awa Mbaj ñoom ñooñu di maire mbootaay bi jiite ko maa ngi leen si woo bàyyiwuma kenn mag ak ndaw góor ak jigéen rawatina nag koñ bii nag ñu dëkk asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. gannaaw bu ñu sant yàlla sant suñu ñaari waajur sant si Ahmadou Bamba. bés bii mu mel ni sëñ Mbacke Diouf moo koy def yàgg na koo def waaye at mi dafa dellusiwaat ren nag mu yaatal ko lool maa ngi woote nag ci turu jànkatu xasida yi mboolem ñi ma bokkal xasida yi sëriñ Cheikhouna Mbaj dana fi teew ak jànkat yëpp su ko defee nag ñi nga xam ne ñooy ahlu alxuraan sëñ Nasiru jiite liggéey bi fii ci Touba Ndindi ñi ngi koy woo mook sëñ Omar Cissé ak ñi seqal liggéey bi yëpp bés bi ni ko sëñ Moussa waxee rek la bésub xasida la bésub alxuraan la fàttali ko sëñ Mor Diouf jàmbaari sëñ Touba jooju kon nag ak mbokki taale bi ñu ko seqal yëpp kon nag ñoo ngi ñaan képp ku fi ñëw daal sëñ Touba fa saajo dañ dugg ci bisimilah rahmaani génn ci alhamdulilahi rabbil alamin jërë ngeen jëf asalaamaaleykum